ca ndortel cosaanu nit yàlla ak nit ñoo faroon jàmm ak mbég mu bare am fépp gannaaw gi nit daldi tebbi ndigalu yàlla. bés bi Aadama ak Awa bàkkaare ca la yàlla yëgle woon lenn ci njeexital yu diis yi bàkkaar di jur. mu ne jigéen ja dinaa taral sa mettitu mat ci mettit ngay wasin sa bëgg-bëggu bakkan dina la xiir ci sa jëkkër te moo lay teg tànk. laata bàkkaara tàbbi ci géew bi Awa dafa amoon bànneex ci mbëggeel gu wér gi jëkkëram amoon ci moom waaye léegi seen mbindin mi bàkkaar taxa asaru moo nara yàq bànneexi sëy ya te tàbbal ci xuloo ak coono. naka noona yàlla ne góor ga gannaaw dégg nga sa waxu soxna ba lekk ci garab gi ma la aaye dinaa rëbb suuf ndax yow coono bu metti nga ciy dunde sa giiru dund. suuf dina la meññal ay dëkk ak i dagg doo lekk te bayoo saw ñaq ngay dunde ba keroog ngay dellu ci suuf si ma la jële ndaxte pënd nga te dinga dellu nekk pënd. seen bàkkaar tax na ba Aadama ak Awa noot gañu nootoon suuf ñàkk nañu ko. léegi seen àddina dina am dëkk dagg metit wopp ak dee. am na ñuy farala daj coono yu bare ba tax ñu jàppe ko ni lu jaadu te bokk ci dunduk doomu aadama waaye ndax yéeneb yàlla la woon tóor-tóor yu rafet te xeeñ ni rose am dëkk yu aay yi mu am mbaa bokk liir buy juddu mu war a ànd ak coono ak metit wu rëy wi ci jigéen di daj walla itam mbindeef yii di melokaanu yàlla war a dem bay màggat tey mujje ci dee déedéet demewul woon noonu ndaxte yàlla sàkkul woon àddina ngir càkkeef gi di xeex boppam. bànne Aadama dafa bàkkaaroon ba tax nit war a dee yoonu bàkkaar ak dee moo ko laaj. dee moo di teqalikoo dee nag dina jur ñetti mbir yu raglu lool. benn deewuk baatin mooy xelum nit dafay teqalikook yàlla. ñaar deewuk saayir mooy xelum nit ak ruwam ñooy teqalikook moom ak nit ñi mu bëggoon. ñett dee ba faaw mooy xel ruu ak yaramu nit dañuy teqalikook yàlla tàbbi safara ba faaw. nit amul woon menn pexe mu ko may mu musal boppam ci mbugaluk bàkkaar. ndax amoon na kon yaakaar ji gën a ndaw sax. seytaane jëloon na alal ji buur bi gënoon a fonk waaye buur bi amoon na pexe ngir jëlaat moomeelam. ndegam njëg gi pexem buur bi naroon a faye dafa rëyoon ba jéggi dayo kon nit ak rab yi duñu ko doon mën a dégg laata muy sotti. bés bi seytaane naxee nit ca la yàlla wax jaan ja ne ko gannaaw def nga loolu yow rekk ay alku ci rabi kër yépp ak rabi àll yépp. dinga watu di lekk pënd sa giiru dundu gépp. bi yàlla sàkkee jaan yi dañu amoon ay tànk ba ko seytaane jëfandikoo ngir daaneel Aadama ca la ko yàlla teg daan muy watatu. ndax xamoon nga ne xeetu jaan yi ñuy wax yeew dañu am lu xeetook ay tànk yu sew ci seen suufu der fa seen tànk yi jëkkoon a nekk. bi yàlla defee jaan muy ki yées ci rabi àll yi mu ngi doon won nit lu koy fàttali ne bés dina moxañe jaanu cosaan ji te ñu koy wax tuumaalkat bi mbaa seytaane. gannaaw gi yàlla ne seytaane mi solo woon jaan ja dinaa def mbañeel sa digganteeg jigéen ji ba dëddale sa xeet ak xeetam muy toj sa bopp nga di ko màtt ci tësën. loolu nekk li jëkk ci wax yonent yu bare yu yàlla nara jëfandikoo ndànk-ndànk ngir feeñal pexeem mi muy walloo nit ci nootaangeek seytaane bàkkaar ak dee. waxin wu niroog léebu la buur bi jëfandikoo fii ngir nëbb ko seytaane ak ñi koy topp. yàlla dafa fi dige ne dina yabal ci kaw suuf ab musalkat muy soqi ko ci askanu jigéen. musalkat bi nara am yaay ci nit ñi te du ci am baay
des koy gën a xam ci almasi bi li tekki ki yàlla tànn. seytaane dina gaañ almasi bi ci tëstan waaye almasi bi dina toj boppu seytaane. loolu lépp lan lay tekki? buur bi dina ko leerali waaye fi nu tollu yàlla dafa doon may aadama ak awa yaakaar. ay junni at gannaaw gi kenn ci yonenti buur bi bindoon na lii: xeet wi doon wéy ci lëndëm gis nañu leer gu mat. janq bi dina ëmb jur doom ju góor ñu tudde ko Emmanuel li tekki yàlla ganesi nanu. buur bi dafa nara wàllu si ki mu gën a fonk ci alalam jépp waaye gan njëg la nara fay. ndax yaa ngi fàttaliku la Aadama ak Awa defoon gannaaw ba ñu lekkee ca doomu garab ga ñu leen tere woon? dañu ràbboon ay xobi garabi figg def ko yére. ndax xeetu yére yooyu taxoon na ñu am xel mu dal ci seen kanamu boroom ak àttekat? mukk, dañu amoon gàcce, amuñu woon menn pexem jubóog yàlla. waaye yàlla moom defaloon na leen dara. borom bi dafa defaral góor gi ak jigéen ji ay yérey der solal leen ko. ana kan moo def saraxu mala bu jëkk ba? yàlla moo ko def. borom bi moo rendi ay mala defar ci yérey der te solal ko Aadama ak Awa. bi yàlla defee loolu mi ngi loon doon jàngal yëf yu am solo jëm ci njubteem, yërmandeem ak yiwam. nanu xoolandoo ñetti mbir yu am solo yooyu. njubte. nanu xalaat ci mbirum mala ya deewoon. lu tax yàlla saraxe leen? dafa ko def ngir won Aadama ak Awa ne dees war a topp yoonu bàkkaar ak dee. maanaam seen bàkkaar dees ko war a daan teg ko dee. loolooy njubte. yërmande. nanu xool nag Aadama ak Awa. ndax yàlla faatoon na leen? déedéet. yàlla dafa génnee saraxu mala ngir ñu dee ci seen place. mooy pexem yàlla ngir daan seen bàkkaar te bañ leen daan. looloo yërmande. yiw. léegi nag nu seet yére yu rafet ya Aadama ak Awa ràngoo woon. ndax foog nga ne ñoom ñaari moykat yooyu yelloo woon nañu may googu? déedéet. waaye yàlla won na leen mbaax ci li mu leen woddee deri bàyyi ma ya ñu saraxe. loolooy yiw. loolu leen borom bi defal taxoon na Aadama ak Awa amaat mbég ci teew fa kanamu yàlla. deretu mala muur na seen gàcce. Aadama ak Awa dee rekk lañu yelle woon bés boobu. waaye bàyyi ma yi deful genn tooñ dee nañu ci seen place. yérey der ya muur na seen gàcce. loolu tax ba Aadama ak Awa delluwaat am xel mu dal ci jataayu yàlla. ay junniy at gannaaw gi kenn ci yonenti yàlla yi bind na lii: dinaa bég ci aji sax ji ndax moo ma solal yérey mucc, muur na ma ak yérey njubte. yàlla rekk mooy ki mën a ràng njubte bàkkaarkat yi. bi yàlla dàqee malaaka fippukat ya asamaan, seenuk ndaan nekkoon na lu wér. mbindeef yooyu daan dund ci leeruk asamaan amuñu woon wenn lay ci seen bàkkaar. doomu aadama nag moom mi ñu wàll bàkkaar bi, borom bi amaloon na ko pexem delloosi ko ci boppam ci kaw mu bëgg koo wóolu. waaye bàkkaar mënul woon a ñàkk ay njeexital. ni yàlla dàqe woon seytaane ak malaakaam yu bon ya, noonu la dàqe góor ak jigéen ja ca toolu àjjana. noonu gannaaw ba mu ko dàqee, borom bi daldi teg ay malaaka ca kanamu toolu àjjana. ñuy wattu buntu ba ak seeni jaasi yuy wumb te yanj ngir kenn du jote ca garabu dund ga. garabu dund ga moo doon geneen garab ga nekkoon ca diggu tool ba. ay mbindeef yu mat rekk a ca mënoon a lekk. ñoom bàkkaaroon nañu, kon dañu waroon a tàmbale di màggat ba dee. sunu yàlla dafa màgg te sell, li tekki ne dafa set, jub te taqul fenn. li yàlla nekk ku sell te yoonam sell moo tax mu war a daan bàkkaar jaare ko ci dee, teqalikook ki sos dund.
ñenn ñi dañu foog ne yàlla dafa màgg ba tax mu mën a bañ a faale yoonam yi mu tëral moom ci boppam. xalaatal ci ëttu àttekaay boo xam ne àttekat ba dafay bañ a doxal yoon ya ñu tëral ci réew ma ndax di nga wax ne àttekat bu màgg la. xalaatal it ci arbitre football buy def lu ko neex ci match du doxal yoonu football lan ngay xalaat ci moom arbitre bu mag la wala bu bon. seytaane li mu bëggoon moo di Awa wax ne yàlla mi ko sàkk du doxal sartam yi du teg dee ñi déggadil ay sartam waaye buur bi àttekat bu jub bi dafay sàmm kàddoom. yàlla ku màgg la mën nga ko wóolu. ci njubte ak yemale la ngànguneem sampu. mbaax ak takkute nekk sa kanam. yonent yàlla Esayi tontu loolu ne lan la seytaane ak doomu aadama yi mën a def te yàlla mënu ko. lii la ci yàlla tontu. duma fecc sama kóllëre te duma toxal sama kàddu. buuru àddina wërngal kepp du tebbi kàddoom mukk.